bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala manbaci alulumi wal asrar sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. mbokki internet yi ñi ngi leen di nuyu di leen ñaanal yàlla jàmm ak tawfiq di ñaanit mbokk yi nga xam ni ñu ngi suivre suñuy vidéo ci wàllu njëriñu alquran bépp secret bu nga xam ni joxe nañu ko képp ku ko jëfandikoo ngir yàlla ak sàkku ci yiw yal na yàlla defal la ci barke. di leen jéggalu it ci gëje gi ndax xate-xate jamono yi wante jamono bu ne ñu ngi leen di bàyyi xel. tey nag ñu ñëw ak yéen ci benn secret bu am solo te am doole lool ci saar wi nga xam ni mooy di sóoratu yaasin. yaasin waxoon naan la saar la wu nga xam ni secret yi ci nekk kenn mënu koo wax ba jeexal ko. moo tax yonent bi ni woon yaasinu li ma xuri mu ni boo koy jàng daal lépp loo ci yéene mu ni mu jox la loolu. secret bi nag di secret bu doy waar te yéeme lool. moo tax bari na ci nitu asraar yi ñu nga xam ni nay nañu ci lool ba duñu ko sax wan nit waxuma laak di ko jox. wante xam-xam moom képp ku muy sansam rek dana ca jot. tax benn mbokk ak ma koy wax ni ma asraar léegi ak ni mu tasaaroo ma ni ko ba léegi teewul nag ñi ko war a jot rek ku koy jot, ñi ko war a jëfandikoo it ñoo koy jëfandikoo, ñi ko war a jariñoo ñoo koy jariñoo. secret bi nag yaasin bi mi ngi ànd ak fatihatul kitab waaye di dox ci juróom ñaari mubiin yi ndax yaasin juróom ñaari mubiin ñoo ci nekk. moom nag li ko tax a jug mooy jalbu rizq, dafay xëccal nit ay wërsëg. dafay xëccal nit ay wërsëg moo tax ki koy liggéey di ko jëfandikoo yàlla dina ko ubbil ay bunti wërsëg yu yaatu. te it lépp lu nga xamante ni ma nga cay yëngu loolu dana jëm ca kaw. wa dafal balaa te it dafay dàq ay musiba yoo xam ni waroon na dal ci kaw nit ki parce que ñaan day yëkkati balaa. moo tax kii dafay yaatal wërsëg, dafay ubbi ay xéewal
dafay barkeelal nit ki am amam, dafay yëkkati nit ki, daf koy jox daraja, wante it dafay tax lépp lu nga xamante ni nit ki ma ngi koy def loolu du dellu ginnaaw mukk, kanam rek la jëm. muy secret bu nga xam ni nag moom sóoratu yaasin bi liggéey bi dañ ko jagleel bésu alxamis ci lañu koy liggéey, wante ñu di ko liggéey bisu alxamis comme niñ ko waxee. waxtu wi ñu koy liggéey it mooy gannaaw julli gee ci lañu koy liggéey, mooy waxtoom. secret bi nag ni muy tëddee moo di da ngay jàng suuratu yaasin. boo koy jàng soo tàmbalee yaasin bi ba yegg ci mubin gu njëkk gi, mubin bu njëkk bi ci yaasin, nga daldi taxaw jàng fatiha, waaye fatiha bi alhamdulillahi rabbil alamin ji moom ngay répété 99 muy limu asmaullahi alxusna yi. soo répété alhamdulillahi rabbil alamin 99 nga soog a continuer yeggale fatiha bi, sooga nag jëlaat sóoratu yaasin bi. sóoratu yaasin bi boo koy jëlaat fa nga yemoon ci mubin bu njëkk bi rek ngay continuer ba jot mubinu ñaareel ga. boo jotee mubinu ñaareel ba nga jàngaat fatiha. boo jàngaatee fatiha arrahmanir rahim ji moom ngay répété 99 ci mubinu ñaareel bi. su ko defee sooga continuer saar wi yeggale ko, sooga jëlaat yaasin ba fa mu yemoon, continuer ba ca mubinu ñetteel ba nga jàngaat fatiha baamu maliki yawmiddin 99. soo baamu maliki yawmiddin 99 nga yeggale fatiha bi daal di continuer yaasin bi ba jot mubinu ñeenteel ba. soo jotee mubinu ñeenteel bi nga jàng fatiha répété nag iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in 99. su 99 yi matee nga sooga yeggalewaat fatiha bi, sooga continuer waat yaasin bi ba jot mubinu juróomeel ba. nga taxaw jàngaat fatiha boo yeggee ba ci ihdina siratal mustaqima nga répété ko 99 yeggale fatiha bi, sooga continuer waat yaasin. boo continuer yaasin bi ba jot mubinu juróom benneel ba nga taxaw jàngaat fatiha répété waat siratal ladina an'amta alayhim 99 sooga yeggale fatiha bi daa di continuer yaasin bi ba yegg ci mubinu juróom ñaareel. boo jotee mubinu juróom ñaareel ba nga taxaw jàng fatiha ba ci ghayril maghdubi alayhim wala dolin nga répété ko 99 sooga yeggale fatiha bi, sooga àggale nag li des ci sóoratu yaasin bi. mbokk yi, kii secret la bu nga xam ne ci yaasin nii mu duggante ak ayatu fatiha yi, képp ku nga xam ne liggéey nga ko comme nii te def ko bisu alxamis ginnaaw boo jullee gee ba pare, te sart la ci nga jublu xibla. mën nañ ko defee ci jàkka, mën nañ ko defee ci kër. incha allahu bépp aajo boo xam ne ñaan nga ko ci wala nga yéene ci rek yàlla ubbil la say buntu wërsëg te dàqal la ay balaa ak misiba, incha allahu loolu dana daa di gaaw a nangu, ndax ñaan la bu nga xam ne bu am doole la. képp koo xam ne mënoo koo jàng it, su fekkee ni bind nga ko comme nii ñu ko waxee,
nga xam ni da ngay bind yaasin ba yegg ci mubiin bu njëkk bi nga bind fatiha baamu alhamdulillahi rabbil alamin 99 yeggale fatiha bi continué waat bind yaasin ba yegg ci mubiinu ñaareel ba comme niñ ko waxee niñ koy jàngee nga bindee ko noonu soo paree def ko saafara sangoo ko itam comme ni mu mel ci njàng mi noonu la mel su ko defee loolu lañ leen doon indil tey ci seen émission bi di njëriñu alquran su ko defee ñi ngi ñaan mbokk yi ñu yokk abonné tey bàyyi xel vidéo yi incha allahu dinañ ñëw ak yéen ci secret yu amaam solo wasalaamu aleykum wa rahmatullah